mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. salaamaaleykum wa rahmatullah alhimma maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaare di leen ndokkeel di leen ñaanal jàmm sutura ak tawfiix tey wax ne yaa ngi leen sama kàddu fekk ci jàmm ñoo ngi leen di siyaare bu baax di siyaare ñëpp sëñ Taymaan maa ngi lay nuyu di la siyaare di la jaajëfal bu baax yaag Cheikh Abdoulaat doom Palestine sopp na bi Serigne Thioune sama turandoo Serigne Cheikh Gueye Serigne Malick Bassine si kilifa kër gi Serigne Serigne Moustapha Touré Serigne Mbacke Touré moom it gëj naa koo dégg moom xaw ma lan moo ko tee fan yi di siyaare sant yàlla di siyaare ñëpp rek Abou Xubayda maa ngi lay siyaare bàyyiwuma kenn maa ngi siyaare mboolem ñi nga xam ne ñëpp rek ñoo ngi leen di dégg ci kër gi Serigne Cheikh yow it maa ngi lay siyaare sëñ Ababacar Ndiaye moom it sama soppe sama xarit gëj naa koo dégg maa ngi koy siyaare di siyaare ñëpp rek sëñ Xaadim Diop yéen ñëpp rek maa ngi leen di siyaar Diop Teranga maa ngi lay siyaare yow it waa di ñëw rek di indi suñuy njañse ci li nga xam ne mi ngi am ci diggante wax ji nga xam ne mooy vidéo bii ñu fi dugal nii tem doon vidéo boo xam ne ñu bari bàyyi nañ ko xel déglu ko te it la tax ñu déglu ko bàyyi xel gi mooy wax ji ki nga xam ne moo ci wax li mu wax waa li ma ci ñëw rek di ko wax muy kii nii am na ci yu bari yoo xam ne bari na Sénégalais ñu koy bàyyi xel te it am na yoo xam ne mi ngi koy waxee ñu koy bàyyi xel même man mii sax am na yu muy wax yoo xam ne dama koy déglu di ko topp ndax man bari na ku ma jàppe ne da ngay wax rek dama lay ci yenn di dama lay bàyyi xel ci yenn yi waaye nag am na ci yoo xam ne moom li ma waxoon ca wax ci la jàll ca te mbaamuwaat ko ci vidéo bii muy ci côté Hamas la ma ci waxoon moom waxoon naa ko ci waaye lii mu waxaat nii def jëm ci mbirum Iran jëm ci mbirum Iran man moo tax ma ne man bu dee ay waxam lépp nii la mel ay waxam dara jëri cee jàpp waaw bu dee ay waxam lépp nii la mel ay waxam moom dara jëri cee jàpp bu dee ne nag maanaam xëy na lii daf ko wax waxu njuumte ba tey ndax lii am solo te mat a bàyyi xel te mat a xalaat muy ñu xool bu baax mbir yi ni muy doxee ndax daa am loo xam ne yàlla sunu borom daf ko dogal mbir bu xewee da ngay xool commencement bi Iran ay jamono mook Amérique xawoon nañoo tàmbalee neexoo ba doon waxtaan woowu ci luñ ko jëmale woon waa di wax rek ne ñu bàyyi xel bu baax comme kii waxam yi man daf may xaw a jaaxal lool ndax man li ma gis man muy am ci terrain bi ak lii muy wax dafa soriante woo ndax ku ne xam ne diggante Iran ak Amérique ku ne xam ne diggante Iran ak Iraq Iran ak taxawaay bi mu amoon ci Syrie waaw Iran ak taxawaay bi mu amoon ci Syrie ku ne xam ne Iran ak taxawaay bi mu am ci Hamas rawatina wàllu Palestine taxawaay bi Iran am ci ñoom beneen ba ca tegu it dafa am yu bari yu ñuy jaawale te bokkut kii lii mu wax nii ne Iran am na arme nucléaire Amérique moo ko jox loolu moom du lu may dëggal Iran li nga xam ne Amérique doon na ko defal mooy dañoo amoon ay accord jamono ba fa président mi nga xam ne daanaka kooku noonu ba mu fay ne moom Occident yi la fa nekkaloon Amérique jàppale ko ngir mu amoon nucléaire Amérique nucléaire boobu mu amoon am tàmbali woon doon ko defar Amérique jàppale woon ko ngir mu am ay centre nucléaire laa bëgg a wax ngir mu am centre nucléaire ginnaaw centre yooyu biñ ko defaree muy wàllu centre nucléaire yooyu biñ ko defaree ba centre yi doon dox centre yooyu nañu bàyyi xel ne révolutionnaire bi mu amee muy ci Ayatollah Khomeini ñoom teewul dañ fa jëlee li fa newoon mu metti lool ba yàlla dogal révolution bi mu amee léegi rek moom su ma juumul nee na mi ngi léegi mu war a dem ci 20 ans jàpp 25 ans Ahmadinejad moom li mu wax xam nañ ko gëm-gëm bi mu amoon xam nañ ko fi mu ko tegoon it ba tey mooy noonu mais nañu bàyyi xel ne bala nga naan Ahmadinejad da ngay bàyyi xel jëmmi révolutionnaire bi ni mu demee ndax Ahmadinejad bi mu fi jógee yàggul lool daanaka su ma jugut bi mu fi jógee daanaka benn président ko fi wut wala ñaar ñoo fi jaar ci diggante bi jàpp ñett mais da ngay xool ne jamonoy Ayatollah Khomeini biñ defee révolutionnaire ba daaneel ki fi nekkaloon fi doonoon pro occidental
Ayatollah Khomeini génne gi ñu ko génnoon mu dem France ba delsi gi mu delsiwaat ba yàlla defal ko ndam li mu ko defal boo xoolee Ayatollah Khomeini bi mu ñëwee ba jot ci nguur gi nan lañ def dañoo yëkkati Irak lañ yëkkati dallale ko ci kii muy seen guerre boobu fi amoon nga xam ne guerre boobu ni ma ko waxee woon rek laay dellu di ko wax bokk na ci bi nga xam ne Ayatollah Khomeini boobu noonu bokk na ci mboolem pays musulman yi dañoo yëndu woon ay ndaw ñuy def intervention pour bëgg guerre bi jeex ku dem def intervention du tax sësala fa am sëñ Moustapha Sall bokk na ci ñi nga xam ne moom la sëñ moom jamono boobu moom lañ yabaloon sëñ Abdoulaye suma juumul moom la yabaloon bi mu ko yabalee mu dem bi nga xamee ne dem na it Ayatollah Khomeini ne moom li sëñ Moustapha Sall indi wax ak ñoom loolu doy na ko nangu na mu indi àtte bi mu def àtte ñu xool la nga xam ne ci lañ war a tënku ñu tënku ci bi nga xamee ne guerre boobu noonu dem na ba arrêté ci diggante Amérique déggal diggante Irak ak Iran te boobu américains yi Irak lañ doon jàppale naka ngay mën a jëlee dara jox ko nit ba noppi waññeet bi ko di ko kii ndax Amérique dafa am lu mu doon taxawal mooy ay intérêt ngir nu mu téye Iran téye gi mu bëggoon a téye Iran mooy xam na ne Iran réew mu am doole lañ ñu am xel lañ ñu xellu lañ te xam na ne Iran seen ngëm-ngëm mooy maison balance ñoom ñoo ko mooman tey Amérique ñëw na nangu ko sun palais bi sax maison balance la waaw sun palais bii ci Ndakaaru maison balance la mais nii ñu ko réyale ci côté Amérique noonu Perse yi ñoo ko moomoon moom guñ ko moomoon tax na ñu dem ba jëmmi jamono ñoom it ñu xam ne lii nii yàgg danañ ko indiwaat danañ ko jël si mu bëgg lu leen neex ngir nu mu leen téye ba nga xam ne yooyu yëpp dootul am kam fa tegoon tey jii ñoom metti na leen ba ñu jëlee nañ ko fa kii nga xam ne mooy Ayatollah Khomeini xeex ba mbir mi taxaw mu formé ay gaayam ba bi mu fi jógee nii sax gis nga mujj na dem ba kii nga xam ne moo fa ne di Ali Khamenei Ayatollah Ali Khamenei ñoom biñ nekkee di doxal googu nga xam ne ñoo ko doon doxal Amérique neexu ko moo tax mu yëkkati Irak dal la ko ci kaw Amérique dal la ko ci kaw Iran ngir lu yàq nucléaire yi Saddam Hussein yàq na nucléaire am Iran yi mais bi mu ko yàqee teewut Iran taxul mu bàyyi ko dafa continuer dem Israël bombardé na fi Iran nuñ koy waxati kii Iran yi ay jamono boobu taxutoon loolu am Ahmadinejad loolu bokk na ci li ko metti woon ba tax mu doon wax loolu bi mu demee ba yor réewu Iran nekk fi loolu bokk na ci li tax mu doon wax ne léegi mu taxaw Nations Unies dafa Nations Unies ñëpp di dégg mu ne ñëpp war a jugandoo ñu attaqué Israël raaf ko benn yoon Israël di tëb di dal mu ne ko man boo ma songee dama lay raaf benn yoon far moom bi ay mandaam jeexee ci la ba mais kii fi nekk nii di Masoud Pezeshkian bi moom bokk na ci ñu ko négocier te xamal leen ne léegi ñun li ñu yor ci wàllu kii lañ koy def te donte nañ ñu yëpp xamoon nañ ne Iran dofuñu léegi beneen bëccëgu ma ñëw ci li mu wax nii rek comme ci li mu wax ne ñoom jox nañ leen benn bombe atomique benn bombe atomique dafa doyut li muy danse benn nga yokk ci doyut soo ko dooree moom mooy fa nga ko doon dóor dootul dafati benn effet Amérique du jël lu toll ne bombe atomique di ko dénk nit doo jël lu la mën a faagaagal di ko dénk sam noonu ndax yéen a ngi bàyyi xel weer yële ci ginnaaw benn drone boobu nekkoon biir ci jaww yi Amérique yi te jaaxaloon américains yi ba américains yi jug di wax naan drone boobu drone Iran la ndax yéen a ngi koy bàyyi xel nañ di jëfandikoo suñuy xel yàlla dogal na ñun ñoo ngi concentré wu 24h/24 ci information internationale yi ñun ñëpp mën naa ne ñu ngi concentré wu ci information internationale yi 24h/24 di ko siifur te gëm naa ne alxima gii nii ak yeneen groupe yi nga xam ne ñoom dañ koo defar rek pour information internationale liñ koy siifare ci Sénégal keneen ku deful na ñoom siifare woon noonu information internationale yi te yéen lu ci mën a doon lu ne rawatina alxima gii nii moo xam muy alxima moo xam muy CM actualité moo xam yeneen groupe yi nga xam ne néew ma fa tey ñoom it ñu jox ci wàllu information internationale yi amul dara luy xew ci temps réel te amuñu ko kon lu ci ne dafa mat di bàyyi xel kon dèjà kii nii bu dikkee bëgg a indi lii teg lii nii bëgg koo teg nii ci suñuy loxo ku ko gëm yow la neex mais man lii mu wax man gëm ma ko te jàpp ma ko te it man li ma gis mu xew ci terrain bi da koo weddi Iran mook États-Unis diiran lu ëpp 40 ans ñu nekk ci ay bokk ci
maanaam nuñ ko néewala doole ànd ak Saddam attaqué Iran yàq nucléaire am Iran góorgóorluwaat ba defaraat ko Israël ñëw yàqaat mu defaraat mu ñëw yàq ko ba muy ñetti yoon mu ñëw defaraat teg ci bakkanam ne bii yoon boo ko yàqee dama lay raaf muy Ahmadinejad mii mu ci tudd nii Ahmadinejad mii mu ci tudd ku ne xam na ne moom mook américains yi mënewuñ woon ndax moom mook Israël mënewuñ woon te Israël képp te Amérique képp ku mënewut ak Israël doo mën ak moom te ku ne xam ne politique gu Iran da cee bokk mooy Quds ñoom ñoo ko war a sécurité ñoom ñoo ko war a sàmm te bisa ngi ci bisi daa am lu ñuy xaar waaye bu jotee rek danañ libéré Quds moom Iran te Amérique moom lu mu mën a am Israël nekk fee nekk fa moo ko gënal te na ngeen bàyyi xel nag loo xam ne it lu mat a bàyyi xel la muy ndax xam ngeen ne mboolem réewu jullit yépp Iran mooy seul réewu jullit mi njëkk a reconnaître Israël mu am indépendant am état boppam te boobu Palestine dañ ko reconnaître mu amoon kii boppam Israël ñu ñëw reconnaître ko moom it ñuy dox ba ci mujj gi israéliens yi di maligaasi ba mboolem waa Nations Unies yëpp jékki-jékki jug far rocc ci ne léegi Israël ne Palestine dootul amatul légitimité kenn reconnaître tu ko léegi Israël kese la ñu reconnaître loolu bi mu amee dafa metti Iran metti gi mu metti Iran ba tax maanaam Israël ñemeetut a am ba loolu bokk na ci li tax sax ñoom biñ demee ba ndax Iran dafa gis ne comme que ñi ay israéliens lañ dem nañ ba bëggum réew war nañ leen a mën a bàyyi ñu am réew waaye nag am giñ koy amit teewul nag bu mu yàqal benn jullit ak dundam saa yu yàqalee jullit seeni dund nag mu bañ a am mu bañ a am day gën maam moo tax Iran bokk na ci ñi njëkk a reconnaître ñii di Iran astaghfirullah Israël reconnaître gi mu ko reconnaître tax na Israël dem ba ci biir moom it di balballu mujjee def maanaam am noon Iran ndax jàpp na ne ñoo ko Amérique li ñu teg muy le grand Israël bi nga xam ne moom lañ nësër bëgg ko fii ak Iran ngi am ñoom liñ bëgg du am kon léegi nañ fexe ba maanaam lii fi nekk na fi jóg ban ko maligaase ba jàpp ne sotti na muy la fi xewoon lépp teewul lépp dafa mujjee échec léegi nga gis kon léegi taxawaay yi ni mu war a doxee ak bàyyi xel gi ak jëfi ni Iran moom jàpp na ne première ennemi ci kaw suuf Israël la te Iran mooy premier réew mi njëkkoon a jox Israël ndëkk ko reconnaître comme nii nga gisee yeneen réew yi Espagne reconnaître léegi état Palestine reconnaître ko ba nga xam ne bi Espagne reconnaître état Palestine Israël na ko kon sa ambassade dafay jógee lan la ko Israël na ngeen bàyyi xel loola ba jamono yële ci ginnaaw luy tolloog at ci ginnaaw lan la ko Espagne tontu. Espagne na ko sama ambassade du génn foofu ndax sama ambassade bi moo mag Israël bañ demee ba xam ne ba mu xam ne Espagne xam na li xew moo tax Israël jékki-jékki na waat cell nanguwu ca waat yéeyi ak yàbbi ba yeneen réew yi nag tàmbali di def na moom di tàmbali di reconnaître état Palestine ndànk-ndànk te na ngeen bàyyi xel ne Israël mook Amérique benn la ñu doon mën nañoo dem nag ba jëmmi jamono ñu fantasiroo ndax lu ne xew na fi lu ne am na fi comme que Union soviétique moo dem ba mën a tas mboolem lépp mën a tas te Amérique gii moom it dana dem ba fantasiroo dana am ndax Texas mi ngi génn pour di laaj indépendance ngir maanaam bëgg a demal boppam te yeneen réew yi danañ ko def comme lii ñu wax nii ci wàllu négociation yi na ngeen bàyyi xel ne la ma waxoon laay dellu di leen ko wax xanaa ku xamul Iran mooy wax waaye Iran moom wàllu négociation moom incha allah nit nax ko ci munta ne moom kay xanaa mooy dem ba nax la ci ndax wax naa ko fii waxate ko ne leen Iran mooy réew mi gën diplomatie ci àdduna bi te loolu nag yàllaa leen ko may te ñëpp nangul na leen ko ba ci Trump sax mujj na ko nangu bëgg ko woon mais mujj na ko nangu reconnaître na ne Iran moo gën a baax ba tax na moo tax chaque jour mu lu muy bëgg a wax mboolem négociation yi ñu amal yëpp Iran dañuy nax waaye li ma leen bëgg a xamal mooy Iran Amérique joxu ko atomique joxaanu ko Iran ki ko jàppale ci wàllu nucléaire am Pakistan la mais pas États-Unis bu sañoon Iran daanu bu yàgg ndax pexe mu ne teg na ko ngir bëgg a lor ngir lor Iran te mënu ko États-Unis ki nga xam ne mooy ab taawam te moom la teg bët te lépp lu mu bëgg mu taxaw ci Israël la te xam na ne yàgg Israël day daanu lii maa leen ko wax
te it yéex yàgg yàggatu dara Amérique day daan Amérique moom daanu na ba noppi xott wee fi nekk nii rek ñuy jéem a profité waaw ñuy profité te lii muy teg nii muy nangam douane yi muy def nii yëpp day la ngaamu rek waaye Amérique daanu na ku ne xam na ne Amérique yow xool leen bu njëkk dem na ba ci bitigi américains yi am na yoo xam ne cinq dollars la doon jël léegi mi ngi ci $12 ci wàllu lekk bëri na ci Amérique jamono bi bokk na ci ñi gën a seerub dund ci àdduna bi sëñ bi yooyu nag du fi nekk taxaw yeneen ak yeneen ne fi ñu naan ay Israël na ay Amérique moo def nii Iran moo def nii pour ëllëg nangam loolu c'est faux amut. maa ngi jégalu xam naa damaa vocal boobu tombeeg ma doon def jëfi siisee nii looloo tax ak jëfi jaxate ko waa Touré bi sax comme jëfi Touré boobu noonu ci biir maanaam li ma doon jubloo wax rek te bëgg koo yeggale mooy nanu bàyyi xel ni Iran man awma werante ci Iran am na nucléaire ak amul nucléaire ndax man loolu moom lu ma gëm la ne Iran am na nucléaire ndax Iran fi nga xamee ne am na député bu bokk ci parlement bi waxoon na nag jot na nag sëkk nag ñu déclaré sunu nucléaire bi ñu déclaré ko waaw ne am nañ ko ñu déclaré ko muy ba ñuy waajal cong mu njëkk ma bañ koy waajal ci Israël booba génnoon nañ wax ko te na ngeen bàyyi xel ne ci ñaareelu cong bi laataa muy am ku ne yéen a ngi déggoon yëngu teg suuf googu noonu muy yëngu suuf gu metti googu su ma juumul mooy almuxtaar mii moo fi dugaloon information bi ne ndax yëg ngeen li ma yëg ne Iran yëngu teg suuf am na diir bu gàtt ñu dégg ñun ñëpp ñu jot ci information yooyu ñu informé ñu xam ne maanaam yëngutu suuf googu li ko sababoon doonul lenn rek la Iran moo doon isee nucléaire am te ma ngi ko doon isee ci suufu tine mi ngi doon isee ci biir suuf si moo waral te yëngutu googu li ko sabab li tax sax mu génn mooy waa Azerbaïdjan ñoom ñoo xamal loolu nit ñi ne suuf si yëngu na fi yëngu gu tar ci côté bi fareew ak Iran suuf si yëngu na fa yëngu bu tar yëngu gu jéggi da suuf si yëngu na ko foofu te loolu ku ne xam na ne booba Iran riisi tamit jamono boobu noonu ñuy def cong bi ñuy préparé ñoom pour congaat kii jamono joobaay doon la bi ñuy préparé pour ne day attaqué waat ci cong mu mujj mi Iran mujjoon a cong bi yu mel noonu bi mu amee Iran jëmmi riis ci boppam informé na man information yooyu noonu wàccoon na ci groupe bi ne maanaam xamal leen ne leen Iran am na nucléaire te essayé na ko ba réussir na moo tax biñ nee nag léegi Israël bi mu décidé na day attaqué nucléaire Iran yi ci la ko Joe Biden na ko bu ko attaqué ndax cong lu njëkk la dañ ci doon wax naan ko bàyyi ko mu fayu bàyyil mu fayu ba naari doon ko tooñ naan ko lim fayoo benn drone bu ndaw la xanaa nii la toll yàqu fi dara congum ñaareel mi ñu ne dana bi mu ne day attaqué pour lan songu nucléaire Iran yi Joe Biden na ko déedéet loolu du am Iran na ko bis boo attaqué sama nucléaire yi mboolem lu doon intérêt Amérique yow sa intérêt yi fi nekk yëpp dinaa ko yàq ñu mobiliser lu ëpp 100 avions ñu piloté ko ay F-16 ak F-35 pour songu cong mooma dafa avorté nam waroon a dal nga xam ne ñi nga xam ne dañoo ne ci frontière bi ci ñooñu la bombardement yi yem ba jot nañ faare ay quelques soldats bañ ne mooy cong mooy fayu gii ñu wax ne danañ fayu ndax deret tuuru na Iran nag dana fay yoog du fayu loolu moom yaakaar naa képp ku leen di topp te xam seen politique da nga xam ne Iran bu ne laa danaa fayu moom nag ak fayoom nag moom aju ko ci tay la wala suba la su paree li muy def rek da koy daal def beneen ba tegu moom it comme lii mu wax ne Amérique ñoo ni ma waxee woon sànq sama audio bi ne moo leen jox arme nucléaire Amérique joxul nucléaire ñi nga xam ne mooy kii nuñ koy waxati ñi nga xam ne mooy Iran jàppale na leen nag ci bi ñuy defar seen nucléaire bi ndax boo amul xam-xam ki am xam-xam ñëw di la jàppale na ko ki nga xam ne moo amoon xam-xam doon ku fees dell ci wàllu xam-xam ñoom ñii ñoo fexe ba rey ko ñoom américains yi ñoo maligancé ba rey ko reyguñ ko rey ci biirum réewam kon yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne nit ki mënul dem jël nucléaire jox la ko ñi nga xam ne dañoo am nucléaire ci yow xam programme nucléaire xam niñ ko war a programme nekk ci di liggéey nga di leen faat
xanaa kay da ngay dem jëli ñu am xam-xam ñëw jox leen ngir ñu dooleel leen mais Amérique ban relation la am ak Iran ba tax maanaam tey jii nii mu war a taxaw ak moom ci taxawaay depuis lu passé lu ëpp 40 ans yi ndax lii nii ëpp na 40 ans ndax ñoom li ñu jàppoon ñoom na ngeen bàyyi xel bu baax lii ma leen di wax nag ngeen bàyyi ko xel am na ci yoo xam ne sax man bëgguma woon di ci dugg waaye faaw ma am lu ma ci leeral na ngeen bàyyi xel ne Amérique dafa jug ngir bëggoon a def Saddam Hussein lu ñaaw mu doon ne day jàppale Iran te ñoom dañ ne woon dañ koy teg ci wàllu ni ñuy yokke seen courant bi ak ci wàllu faj mi loolu Amérique loolu Iran waxoon na ko bu yàgg jàppale woon nañ ko ñu xeex ñoom ak Saddam ñu yàq seen nucléaire bi ginnaaw bi nag ci lañ waxtaanaat ba amaat ay négocier ci jamono Ayatollah Khomeini biñ demee ba xam ne Ayatollah Khomeini mii nii programme bii mu teg moom programme moom nee na leen ñun duñu defar nucléaire ndax loolu baaxul Ayatollah Khomeini loolu la waxoon Ali Khamenei mii fi nekkee loolu la waxoon ba ci bu yàggutoo rek même génnewaat na wax lu demee noonu donte ne loolu dañ ko wax nii ci kaw mais xam naa ne moom ñoom def nañ lu liñ def lépp ci suuf ndaxte boo xoolee seen missiles yi ñu ciy bind ne ñoom lépp luy tax nga am doole bépp doole dañ koo war a def lépp luy tax nga mën a am doole mën a armé wu ba maanaam da nga ko war a def bépp kattan goo mën a jëfandikoo da nga ko war a def ñu koy bind ci seen missile defe nga ne kon léegi danañ xool ne bii nii bokk na ci doole yi gën a rëy ci doole yi muy bombe atomique ñu war ko mën a defar am ko ba noppi di ko bañ a defar loolu xam ngeen ne dañ koo teg ci kaw ngir bàyyi noonu beneen ba ci tegu Amérique nan am réew naka la mën a bëgg jël bombe atomique jox la ko ngir ne la ëllëg bu Israël demee ba contre ma nga mën koo attaquer pour raafe ko loolu yan wun maanaam ci gisin rek maanaam politique bii durant 40 ans yii fi am nii day weddi wax ji mu wax ndax nit Amérique naka la mën a joxe jàppale Iran ci wàllu arme wàllu centre nucléaire ñu am jafe-jafe mu tafu ji ci Saddam fexe nu mu yàqee centre nucléaire yooyu noonu Iran taxawalaat ko am ñu mu taxawal ci biir suuf si am yoo xam ne taxawal na ko nii encore ñoom ñu ne déet waaye dañ ko yàq ba Israël attaqué ko fi 3 fois ñu dem ba mujj Ahmadinejad mii ñëw doon ko wax xàtt doon ko wax xam ne moom ak dëggam du ko nëbbu yaa ngi dégg mu bëgg a wax ne kon léegi lii nii comme lii mu bëgg a teg ci loxo nit ñi bëgg a teg loolu yéen wun maana beneen ba ca tegu it Israël naka la mën a amee nucléaire moom Israël te da ngeen bàyyi xel ne Amérique nucléaire bii mu am na ngeen bàyyi xel ne ab Israël yee moo ko ci jàppale am na nu mu doon man yooyu sax dama ko gëstu woon naa ci lu bari xam naa photo boobu ñàkkul ne su ma noppee dinaa ko jéem a xool fu mu ne ma dugalaat ko fi ki nga xam ne moo créé arme nucléaire kooku doon ab israélien dem daw ci massacre bi ñu doon amal muy jamonoy Hitler mu daw fi dem Amérique ba jàppale leen ñoom defaral leen ban am ko ñu def muy bombardement yooyu ñu defoon ci Hiroshima ak Nagasaki waññar bi ko di jël loo xam ne day mën a faagaagal seen ennemi yi ñu ko jox loolu yan wun maanaam Amérique yan wun maanaam muy jël nucléaire di ko jox Iran ba ni Barack Obama dikkee ba ci négociation yi nga xam ne yëpp am na fi nga xam ne moom mii fi nekk moo ñëw ci yoonam ne da koy dindi kii bi mu dikkaatee bàyyi mu jàll waxaatu ci jëm moom mu dellusiwaat encore tàmbalee indi nii mu indi Iran jamonoy Ayatollah Khomeini léegi ëpp na 40 ans révolutionnaire bañ ko taxawee léegi ëpp na 40 ans ku ne xam na ne Iran Amérique sax jóg na ngir attaquer Iran ngir bëgg a xeexe yow dafa nga ne nit dana la loolu ndax yenu na maanaam jël arme atomique jox la ko ba noppi bëgg a wàññeeku waat guerre ak yow loolu xel nangu ko te jëm ngaa jot a attaqué far say avion daanu nga mujjee caa deltuwaat gannaaw même lu mel noonu moo répété waat ci congu mujj mi Israël doon jéem a songaat Amérique doon songaat Iran te ñaari avion ba ñetti avion daanu ci ñaari F-16 ak benn F-35 nga wañar bi ku yow nit ki loolu gaar la seen diggante nga ne da nga koy jox bombe atomique nga demaat encore jël ay sanctions yi gën a metti ngir daaneel économie Iran di jël ay sanctions di ko teg te fii mu ne da ngeen bàyyi xel ne Iran moo Corée du Nord ak Chine bokk nañ ci réew yi ëpp ay sanctions ci àdduna bi ndax Iran na ngeen bàyyi xel daanaka lu mat diiru 40 ans ngi yoo xam ne daanaka da nga naan Iran ci hamburger la nekk dañ koo amee ko teewut muy doxal boppam ba yegg si fii mu nekk
sëñ bi naka la nit mën a jëlee jox la nucléaire ba noppi waññeet bi ko di la embargo ku ne xam ne États-Unis ku mu àndal ku ne ñi mboolem ñi mu allié kenn du la ci laal Israël mook États-Unis convention yi ñuy signé ku ne gis na Israël taxawaay bi ko ni Amérique taxawee ci moom lu mu bëgg mu jël jox ko ba ci gis ngeen Trump mii bi mu ñëwee bomb yi nga xam ne sax Joe Biden doon na bañ ngir def ay bañoon na koo signé pour jox ko Israël fii mu ne nii Trump mi signé na ko ngir jox ko Israël ba gis ngeen Israël bombardé na ci ñaari yoon muy bomb yu doy waar yoo xam ne daanaka dañ koo defar rek pour préparer ko lu jëm ci wàllu ay tunnel moo tax ñu wër ko te teewut bomb yooyu bombardé nañ ko biir Gaza ay yoon te taxul sax ñoom liñ bëgg ñu am ko ci sëñ bi gis nga ay wax bu dofee nopp yi koy dégg war a wér la ma waxoon rek laay dellu di ko wax dëgg nag du romb yu noppi dem ci tànk kii lii mu wax nii ci xelam képp la ko teg waaye lii mu wax nii réalité yi nekk ci terrain bi da koo weddi réalité yi nekk ci terrain bi da ko weddi yéen depuis 40 ans yi ba tey gis ngeen tension bi ni mel ci diggante Amérique ak kii ak Iran biñ jàppee ne ñoom seen diggante ak Iran dem nañ ba xam ne loolu mënut a sotti ñu visé wu ci Union soviétique ci jamono boobu noonu fexe ba tas Union soviétique fexe ba jox 90 ci lañ fexe ba jox Ukraine kiyam indépendance am tàqale kook ay nucléaire moom it bëgg amoon yéene xaaj Russie juróomi xaaj muy Union soviétique ñu amoon yéene ci lañ génne Yougoslavie réew yu bëri yi ñi ngeen dégg yëpp ci lañ génne te loolu neexut Russie naka la Amérique mën a jëlee atomique jox ko Iran di xaritu Poutine di xaritu Russie maanaam te Russie ku ne xam na ne moom Amérique ennemi la ku ne xam na ne Chine Amérique ennemi la léegi naka la kon Iran wala Amérique di mën a bàyyi Iran ak sanction yi métti yi mu koy teg ngir daaneel économie am waññat bi ko di ko nangoo bàyyi muy allié ak Chine allié gu dëgër dina allié ak Russie allié gu dëgër ba tax mu jàppale Russie ba tax daanu wut ci guerre bii nii ci ay dërën dem ba Russie mën a am ak moom ay convention ci signé ci waaye wàllu sukay yi ngeen gis ni ñu koy jox muy avion yooyu noonu sukay nangam yooyu noonu nga xam ne signé nañ ko ba di ko montage biir Iran ba Iran defar ay tunnel yoo xam ne fa la ko defaree fa la koy montage fa la ko sécurité ba Russie Iran defaral ko usine boobu nga xam ne day ci la ñuy defaree dorani sëñ bi wax dëgg yàlla waa ji li mu wax moom ci xelam rek la ko teg waaye réalité yi xew ci terrain bi da ko dindi muy nangam aaroon mi wax dëgg yàlla lii muy wax moom lii ma gis mu xew ci terrain bi da koo dindi la ma waxoon ci Hamas it lii xew da koo dindi naka ngay mën a fondé dara ñi ko seefe woon ñëpp nekk ci di ko doxal nga leen di rey te ñoom ñu teelaa jël li nga bëgg a jël ci sa plan bi nga xam ne danga ko teg muy la grand Israël ñii xañ la ko. néegam noonu lay doxale kay néegam Amérique faale wut ay papier waa Iran lan lay def di ci seet Nations Unies wala di ci laaj Nations Unies wala di ci kii Nations Unies man nappaate googu di Amérique di napp loolu laa bañ Amérique buy def du seet Nations Unies du seet kenn moom puissance am lay doxe pourquoi Iran tamit bu naree def dara du ragal jóg fëgg dëndam naan lii dama koy def par la force waaw neex na xëri dama koy def waaye yow loolu laa bëgg mu doxale waaye nekk foofu naan dangay négocier dangay kii négociation yu jaar yoon lañ soxla mo sama sëriñ jaar naa la ba alhamdulilah man de loolu li ma ko dàq naa ko ba sonn de gars yi nag bëgg nañ ma kaa forcer pour ma gëm ko donte nag fi mu toll nii moom naa ko weddee woon daal weddi nga àggatu si man noonu ndax fan yii daal gis naa ko discours ji muy tenir daal mooy loolu waaye nag weddi woon naa ne daal moom moo daan jox Israël ay wàllum gaz ak genre yooyu tamit man damay dégg ñu dagg na relation diggante ak Israël su fekkee nag dagg na ko moom kon dootuma mën a jàpp lii gars yi di wax waaye bu dee dagg ko nag moom mi ci toppale képp la nekk. Palestine Erdogan mi moom sëñ bi man moom wax dëgg yàlla man ay mbiram dara dama cee sama tudd wax dëgg yàlla dara dama cee sama tudd Erdogan mi ñaata yoon Israël génn di wax ba koy sant ci lu bëri
te du amul benn yoon bu mu ci démentir Erdogan mi am na bis boo xam ne nag sëñ Malick moom ci la tëjee sama gémmiñ ndax man dama daan taxaw di défendre waaye keroog bi sëñ Malick dugal fi nii Erdogan bi mu dem fi Israël ay photo yàgg avant ba muy Erdogan bi muy nekk ministre rek yooyu yëpp sëñ bi doon dem ndekete sëñ bi kii li mu dem Israël kenn mënu laax lu mu toll am ci boo xam ne sax Mossad la àndal moom Mossad ba ci kii mii Abdou Fattah Sisi mii man gis naa photo woowu 94 mu dem nekk ci seesi Mossad bi moo tax man daal sëñ bi ñaar ñi moom wax dëgg yàlla mënuñoo wax dara lu ma gëm baag sëñ Tuubaa yu caaxaan fii mu ne Erdogan moom jamono bii moom mënutut a wax dara lu ma gëm xanaa mu jëf ma gis na jëf na yow xoolal Erdogan bi bombardement yi gënoon a takkar naa si xoolal discours yi mu fi defoon ba Serigne Thioune génn fii naan géwalub jullit ñi nekk te Erdogan mii moom mooy jël pétrole bi jugee fee yëpp ci moom lay ñëw jaar ci moom dem Israël ak kii nu mu tuddati ak Misra googu muy pétrole bi doon jugee Azerbaïdjan bépp ci pooru Turquie boobu lay jaar ñoom ñu jël koy jox ko Israël muy monter ci avion di continuer bombarder mu taxaw fii naan li mu bëgg lépp du am nangam sangam waaye na bàyyi caaxaan yi muy def Erdogan mi saa yi kii nafiq la rek wax dëgg yàlla am nafiq dong la du leen ndax fii la jugoon taxaw ba ne day dog digganteem ak Israël ci wàllu économie da léegi da koy day dagg ay am mboolem ñam ñi daan bàyyi ko Turquie dem Israël yëpp da koy bàyyi France daal loxo den da koo wax ba mu ko waxee ca kaw la ca noppi encore benn ba ci Abdou Fattah Sisi mii maa ngi ko gis moom Macron ak Abdou ak waay Maliku Ardan moom noonu man seen tur yi sax bëgguma koy wax loolu ñu dañuy wax rek wallahi dañoo xam ne bis bu ne woon waaw nañ d'accord nañ tijji nañ suñuy frontière nañ dugg si wallahi xam nañ ne keroog la seeni nguur di daanu moo tax ñuy jéem a mbëlëfe di teg naan ay dañoo bañ te fii mu ne ba tey jii gis ngeen Trump ba tey fa mu ŋànkoon la ŋànk mooy génne palestiniens yi Erdogan moom fontoo nit ñi yéen ñii ñëpp nag nekk naan Iran Erdogan nii moo gënoon a yell téeméeri junni yoon ci dox nii Iran jot a doxee ci Israël Erdogan ci gënoon a jekk moo ci gën a yell te defu ko Maliku Ordan moo ci gën a jekk gën cee yell te defu ko Égypte moo ci gën a jekk gën cee yell te kenn defu ko ci kon nag sëñ bi nag Iran nag lañ ko sant nag mais pas ñu ñenn ñi jàpp ne maanaam lañ bëgg rek nañ leen ko deful leen ko Iran ñaata réew moo dox digganteem ak kii Iran boo ne bëreet Iraq nga fi Syrie ngi fi Liban nekk fi ngay doog a ñëw Israël boo ne bëreet ci diggante bi da nga naan Arabie Saoudite ngi fi Ordon mi ngi fi nangam sangam ngay doog a yegsi Turquie nag moom benn da nga naan boo nee bëreet Turquie mel ni Syrie moo dox ci diggante bi mën naa ne te sax damaa juum te sax Israël am na foo xam ne moo Turquie daanaka ñoo fa falanceeroo lu kii sa waa ji daal ci caaxaan kese la nekk Erdogan moom sëñ bi président Baye Cheikh Gueye Gana Gaal moom gis naa ne moom mooy kii yam sama góor gu baax googu yàlla na ko fi yàlla yàggal te wér ko Baye Cheikh waaye gis naa ne daal président bii du bagage de moo kii daara islam yi de moom turam laa mënut a jàpp xam naa ne seen président bii de moom du bagage de. waajaa ngi nii de lan nakuna ka bani Israil is qaalu li Musa izhab anta wa rabbuka faqatila inna haahuna qaa'idun bal sanaqulu ya sayyidana ya baqiyatillahi daiman lina'ibka bil haqq léegi kay yéen laa xaar ba xam da ngeen di ñëwam déet ñëw leen ngeen dimbali ñu wala leen tuddi wallaay topp naa gaa yi moom damay ruube rek man. Almuxtaar maa ngi lay siyaare yow sànq maa ngi wax sax ba lay tudd Almuxtaar na nga bàyyi xel ne comme li ma doon wax sànq ci sama vocal yi rek laay di la ko wax xam nga ne bokk na ci ab jullit mooy ab jullit wër ta wor jullit du fecc kóllëre ab jullit kay moom moo koy fas ak ab yéefar ba war ko waaye jullit du fecc kóllëre ak ku mu ko mën a nëse rek jullit du fecc kóllëre te li tënk jullit yi dafa tënkut ab yéefar jullit dana nekk di xalaat digganteem ak boromam ci bañ a wor kóllëre mais léegi Iran Nations Unies dafa am yoo xam ne da ko faa signé ba tax na Iran fii mu ne nii bi mu bëggee attaquer Israël bind na lettre jox ko Nations Unies bi muy bëgg a attaquer ambassade baasu États-Unis bi bindoon na lettre jox ko Nations Unies xamal leen ne day fayu ndax moom tooñu dañ koo tooñ
bi ko Israël tooñee xamal ne ne tooñu dañ koy tooñ bi Israël dogoo ci ne day kii bindaan na lettre joxaan na Nations-Unies ne bis bu jéemee souveraineté moom du ci xajal kenn kum néew mu gàtt lu ko ci waaye def daana ko def lu gën a yéeme ba mu ko waxee dañ doon wax naan Iran day xuppe rek day wax rek bu njëkk bi sax da koo jéem nii rek waaye nangam da koo def nii rek waaye nangam du demewut noonu yàlla mi dara tawut far mbir mi ba Israël ne day faywaat sa waay dolliwaat ko te ndolle lu mujj lii sax moom da cee boole muy bi mu koy def man vidéo yooyu mais man xam naa sax dama ko bañ a fàtte nii danaa jéem a fexe dugg léegi nii dugal ko fi mooy bi muy faywaat fayu gu mujj gi boobu bokk na ci ñii la doon fayut Hassan Nasrallah ak kii nu mu tuddati ndeysaan soppe bi man li ñuy wax ku dee ñu fàtte la waaye kilifa ak Hamas gën rayoon biir Israël biir Iran man fàtte naa ko te yàlla ku faatu ñu fàttale ak beneen général bi nga xam ne dafa bokk ci ñeen rayaale woon ak Hassan Nasrallah te yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne dafa mat a bàyyi xel beneen ba ci tegu yi na nga bàyyi xel ne Iran du tëb attaqué guerre mais du tëb di bëgg guerre ndax guerre moom ku ko mën a attaqué ku ne def nga loo xamul yow mi koy attaqué doo ci mucc ki nga koy attaqué du ci mucc ndaxte yéen ñëpp a yàqule gën a yàqule kay la ñuy wax waaye ñëpp a yàqule fii mu ne Israël mi ngi nii dëgg la mi ngi alak Hamas mais Israël loo ci gis ndax gisati nga fii mu ne nii ñu ko fay dem tourisme amatul lu dul ña fa dëkk rek daanaka kenn dematu fa tourisme te ñoom ña fa nekk yi ñenn ñi bëgg nañoo génn dañoo amul opportunité pour dañoo amul benn porox ndoll mun mën a jaar pour génn mais lii xëy di jaar ci seen bëri na fa loo xam ne ñoom ci saxaari la ñuy jaar fexe ba daw génn yow ñaata yoon ngay gis bu ne bëreet bu ne wiiw ñu daw dugg ci seen làqatukaay yooyu noonu loolu lépp ñoo ko teg seen bopp mais léegi nag moom comme que signante na ay convention mu Nations Unies ñu def ko ci ay këyit ñëpp mu tënk leen mais loolu ku ko jalgati digganteem ak Nations Unies la mais yeneen réew yu ko jalgati te dara fekku leen ci bu doon Iran du demee noonu yow États-Unis fii mu ne ñaata yoon la jalgati te amul benn réew bu ko ci teg sanction mais Iran ñaata sanction lañ ko teg fii mu ne nii yow Iran fii mu ne nii dañ ko embargo ndax xam nga ci loolu Iran dañ ko embargo de na nga ko bàyyi xel fii mu nii may waxee dañ koo def ngir te loolu yéen a jooju yi ñu ci amoon lépp mooy daaneel économie moo tax BRICS dana ko gën a dimbale bokk ci BRICS yi dana ko dimbale ci lu bëree bëri ba ci Corée du Nord mii bis bu moog Iran bis bu demee ba xaw a am benn xalaaxa bi da nga gis danañ tàmbali di nab ngir jub. maa ngi lay siyaare bu baax Touré naka yi tey xam naa reer nga ba noppi def nga ne man maa ngi lay siyaare wallaay ndeysaan waa Almuxtaar moo ko fi dugaloon jamono boobu noonu maanaam gis nga dafa am lu bëri loo xam ne dafay mat a bàyyi xel man damay jàpp léeg-léeg damay dégg yenn façon wax yi daal damay toog ba ci mujj ma ne ñii daa mel ne daa am ñu ñuy liggéeyal de waaw daa am ñu ñuy liggéeyal ndax daa am yoo xam ne yow boo toogee xoolaat settantal rek da nga xam ne lii daal yaa quelque chose am na lu xew waaye damaa xam ne Iran ci seen vigilant ak yitteel gu leen mbir yi yitteel rawatina mbiru jullit ñi ak fi ñu toll ak Iran nga xam ne ñoom américains yi ñoom Iran lañ jàppe ay noon ak maanaam ñetti réew yi Iran Russie Chine ñoom moom niñ leen defee ay noonu sax du ndànk ba tax na fu ñu tëbee xat ga lay nañu teg ci ay sanction xam nga jamono boobu sax maa ngi wax mooy jamono mooy comme maa ngi kii am na daa mel ni am na ko fi dugal léegi benn vidéo sëñ Cheikh Gueye nii maa ngi doon ko déglu nii déglu gi nag dama cee déglu ay quelques minutes nii rek ay 2 minutes jàpp 3 minutes yooyu laa ci jot a déglu maa ngi dégg muy wax ci comme attaques yi Iran attaqué woon mu doon wax naan ndeke Iran li mu doon kii lépp moom ci échec la newoon lépp mën a ne waaye comme li mu wax ba ci comme ne Iran bi muy attaqué dafa wax ne leen waxtu sàngam bu dee bu Iran bi Irak bi comme li ma wax dégg naa moo ne wax ne comme ñoom bu ñuy attaqué duñ ko wax dara te moom buy attaqué di leen wax naan waxtu sàngam loolu lépp dafa am nit ku ne dafa am nooy politique Iran ay jullit lañ ñee ay yéefar lañ fii mu ne Iran même buy fayu sax warut a ëppal ci fayu ma ab jullit la am lu ko tënk ab jullit dafa am lu ko tënk. boo xoolee ba tey dem na ba ci hadis bi yonent bi wax naan addunyaa sijnul mu'minin wa jannatul kaafiri man lii yëpp dama ko ciy jàngate ndax ku xam ne comme boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam xareb Uhud nañ ko def jëf ju ñaaw ji ñu jëfal ci saaba yi am ci koo xam ne dañ koo rey xar xol bi daggate ko mu dem ba wax ne leen bis bu leen gañewaatee dana jàpp ci ñoom ñeent fukk dana leen daggate yàlla suñu borom na ko nag aha sañoo ko
boo ci jàppoon ni defal kem lu toll ne lañ la def te boo jéggalee moo gën xam nga loolu rek dèjà da ngay xam ne kon léegi ab jullit tënk gaangoo te nit boo demee ba bakkan moom lu ko tënk rek loola kaso lay doon ci moom defal lii ak bul def lee yéefar bi nag loolu dara tënk ko yéefar moom nu mu mën a def ngir jekkale da koy def bu nu mu la mën a bett def la koy day bett def la ko xam nga loolu rek boo ci xoolee da ngay xam ne kon ab jullit ni muy nosoo akub yéefar ni muy nosoo bokkul ndax lislaam ngay gis mu naan la ku la wan ginnaaw di daw sax sañoo koo ku la wan ginnaaw di daw sañoo koo topp comme que wan na ginnaaw ba daw da nga ko war a bàyyi sañoo fekk ku kii nga jekli ko wala di ko daggate yooyu yëpp lislaam nañu koy tere ci guerre te moo ne fekku ci yéefari moom xool leen ni ñuy def Palestine yi xoolu xale bu ndaw boobu noonu ma estati woon démb moom bopp bi moom moo ko rumbax ba tàggaloo gémm ji loolu ab jullit sañu ko wala boog bu ko jullit defee erreur bu rëy lay doon bu rëy bu catastrophe bu yéeme te moo ne teewul ñoom yahud yi ñoom wala ñoom yéefar yi ñoom xooluñu ci loolu tey jii nga xool comme tey beneen ba ca tegu it bi muy attaqué base boobu noonu nekkoon Iraq moom Iran biñ rey Xaasim Souleymane bi mu leen attaqué ne leen waxtu sàngam danaa leen attaqué dinaa leen def nangam loolu wax gi mu leen ko wax daa am lu tax ndax booba du États-Unis rek ñoo nekk ci base boobu te lii am ni États-Unis dong moo ko programmé def ko yi fi boppam la yeneen réew ya fa ne woon muy Allemagne ak yeneen yennati kii soldat ya fa ne woon duñ ay kii mu ne leen yéen soldat sàngam boobu moom bi mu defee déclaration dafa wax ne soldat yooyu nañ génn biñ génnee américains yi jàpp ne Iran day sóob rek ñemewul loolu mu fekk leen fa bombardé leen Donald Trump la na def bëggoon a jóg pour déclarer guerre Sénat bi moo ci téye na ko ñun xeexul booy xeex nga xeex waaye ñun xeexul kon dèjà beneen ba ca tegu it day nga boo jëlee wax ji sax nga yóbbuwaat ko ci li waa ji doon wax mooy kooku noonu tudd Aaron li mu doon wax noonu naan ay bombe nucléaire dafa nit ki nga ko jox bombe nucléaire wàññi ko waat bëgg a xeex ak moom 2 fois nga attaqué ko ngir bëgg a xeex 3e fois baa ngi nii nga bëgg a xeex ak moom di ko fomm loolu lépp dafa am loo xam ne dafa mat di bàyyi xel Iran ñaf bi muy def noonu foofu noonu ci base boobu nekkoon Irak boobu dooy américain doo nga fa nekk am na yeneen nationalité yu fa newoon yoo xam ne ay armo lañ te bokkun ajuwun ci Amérique ndax léeg-léeg am na base yoo xam ne dañ koy bokkaate mi ngi mel ne base bi nekkoon Niger te waa Niger ak Russie doon ko bokk mujj gi américain yi gedd bàyyee ko Russie yi génn comme noonu la mbir yi demee beneen ba ci tegu it bi muy attaqué Israël na ko waxtu sàngam danaa def nangam waxtu sàngam danaa def nangam waxtu sàngam danaa def nangam loolu Moussa yéen ndax yéen a ngi bàyyi xel jamono bi mu jàllee bi attaque yi jàllee rek automatiquement man defoon naa ci vidéo wax leen ko ci maanaam vidéo defoon naa ci audio wax ko fii ci groupe bi ne bu ngeen di xëy di dégg Amérique ne teg na ay sanction ci drone Iran yi bu ngeen di xëy di dégg ne teg na ay sanction ci drone Iran yi teg sanction googu man leen te teg sanction googu li mu ci jubloon lépp rek mooy xam na ne Iran test na mu réussite Iran dafa test mu réussite gi nga xam ne drone na mi réussite na ko nag Amérique day profité ci rëy-rëyam naan teg naa ci ay sanction ndax lim def nangam ca suba ga it ni ma ko waxee woon ginnaaw yàlla noonu la demee noonu la ko Amérique defee ne léegi day teg ay sanction ci kaw drone Iran yi ndax boobu xam ne drone yi efficace na wane na ko ndax drone yi def na li muy def ci Russie yi ñëpp teg ci seen bët mu ñëwaat ci biir Israël attaque bii ni mu def ko jóge Iran naaw ba biir Israël def fa lam fay def ba am ci drone boo xam ne dafa naaw ànd ak drone yi gunge leen yegg caméra fa la muy caméra lépp ba missile yëpp dal mu wàññeet bi ko waat foofu jóge waat fa naawaat dem Iran moo ne missile boobu ba tey drone boobu noonu ñu bëri duñ ci wax am na drone boo xam ne bi Iran di njëkk a lancé drone bi dafa ànd ak mboolem drone yi doon ñëw dem ba yegg ci foofu nga xam ne mooy Nefatim wàcc ci suuf ci côté aéro ci wàcc ci côté piste bi taxaw caméra li muy caméra lépp nga gis te drone boobu sax moo jiitu si missile yi ñëw taxaw implanté wu ba missile yi ñëw dal ba def li ñuy def ba noppi drone bi wàññeet bi ko waat delluwaat Iran jël ko jël film bi publier ko c'est bi Iran du gone kenn de Iran du gone kenn comme nag bu dee ñun ñii ñëpp nga xam ne ñu bëri boo waxee ñu ne Iran dafa war a attaqué na ngeen bàyyi xel ne nag wax dëgg yàlla ab mu xaawma ak état bokkuñu nu ñuy doxee état yi dañoo am souveraineté li ab mu xaawma sañ état sañu ko da ngeen a jàppe ne Iran ñoom Yemen yooyu dañ leen a ëpp fit dàq leen a xeex déedéet
li tënk Iran daa tënkul Yaman mi ngi mel ni ki nga tënki ak ceen wala nga tënki ko ab bar bokkut ak ki nga tënki ak caas. Iran dafa doon réew bu am souveraineté ñu doon ay pays yu bari nekk ci Nations Unies am yoo xam ne dañ koo signé ñoom ñëpp teg ko mu respecté ko nga xam ne saa yu reporté buy riposté te riposté yëpp da koo jar bi ko Amérique li muy am souveraineté doon ponkal lépp dafa attaqué ab généralam rey ko mu fayu ci baasam ya tooñul kenn dañ koo tooñ mu fayu. Israël dem bombardé ab ambassade am mu bombardé ko ci biirum réew ndaxte ab ambassade moo ko réew ñoo taxaw da koo bombardé ci biirum réew mais yemu ca ndax bàyyi ngeen xel ne Pakistan Mossad bi nekkoon Pakistan bi ko Iran di attaqué tàgguwul kenn daa jékki-jékki rek rajaxe ko Israël di tëb di dal tàgguwul kenn dafa jékki-jékki rek rajaxe ko ndax boobu li ko waral mooy. ñooñu dañ faa nekk doon def tajasus ci Iran da leen a rajaxe mu mokkaru mbax lépp a tasaaru la fa nekkoon lépp la rajaxe bañ bëggoon a dox ci diggante Pakistan ak Iran te xamul ne Pakistan ak Iran dañoo am luñ joxante loxo suñu mbir yi dafay luus léeg-léeg nag da ngay dem ba ci biir boo déggee kii waxe fii kii waxe fii bu yàggee yow da ngay dem ba da ngay naan yow man fan laay taxaw yow mi nga xam ne bi nga ko dalee topp yàggut da nga naan man fan laay taxawee mais suñ seggee mi li muy wax da nga xam ne ku maîtriser Moyen-Orient bi la ku leen bàyyi xel la waaye it man ay waxam it dama ciy dégg ne ku ànd ak Turquie mooy wax mooy wax te it wax dëgg yàlla ku am xam-xam la ku siifur Moyen-Orient bi te ku ci yàgg la moo ko Oustaz Maodo ñoom ñu ci yàgg lañ di ko siifur te bëri na tey jii ñoo xam ne dem nañ ba jox lu ma ko mën a waxee ba bàyyi xel côté Palestine di leen siifur ak di siifur information internationale yi ginnaaw yàlla moom mii bokk na ci ñi tax moo ko Oustaz Maodo waaye teewut it bëri na ñoo xam ne moom mii moo tax ñu dem ba sóobu ci international te am na position yoo xam ne ànduñu ci ndax man mii nii fii mu ne man sëñ Cheikh Gueye man ku ko naw la ku ko bàyyi xel la kuy déglu lu bëri ci moom la mais am na position yoo xam ne man ak moom du ànduma ci ak moom bu jaaree fii man damay xam ne man ak moom bokkuñu ci gis-gis bokkuñu ci taxawaay àdduna noonu la ko yàlla tine waaye nag bu dee waa jee moom kee moom sëñ mi moom day xàppati dem rek man damay toog ba ñu mën a kii xel mu rëy lay waxee waaye waxut ci réalité muy kee xaw ma nu mu tudd xaw ma Arona dama naan kii ci xel mu rëy lay waxee waaye waxewut ci réalité yi xew mais bu dee sëñ Cheikh Gueye mi da ngay xam ne kii lii am la lay indil te la ko wax mais nag léeg-léeg yenn média kii yi ni ñu koy waxee média yi nga xam ne ñoom dañuy propagande léeg-léeg dana indi dara man léeg-léeg damay gis dara mu bir na man lii nii média bii bind lii nii lii propagande rax na ci te teew da koy jàll mais doonul ne moom da koo jàllale ngir nangam day xam ne rek lii xibaar lañ mu ñëw jàllale ko noonu ñun ñu jël ko amul problème boobu waaye man lu mu ci mën a doon man danaa segg jël ca la may jël la ca des ma ba ko fa comme man mii ni may waxee nii am na ci ñoo xam ne man ak ñoom ba tey bokkuñ position buñ taxawee ndax man mi ngi mel ne Diop Tiraang mi nga xam ne moom sama audio du ko raw te moo ne Diop am na position yu ma yor yoo xam ne bokkuñu ci position man ak moom mais dama koy nangu digganteem ak Israël accord yi de man yegg seegut ci man doon na fi wax nag ay jamono doon xaaj ñu naan dana dagg mboolem accord yi mu amoon digganteem ak Israël dana ko def dootul nangooti benn marchandise boo xam ne lu ñu alimenté lu mel noonu muy jóge ci réewam di dem waaye ci wax dong la yemoon de te keroog ba mu ko waxee ñaatu yoon yow nga gis ministre israélien yi génn carrément am na ci koo xam ne nee na bu doon toon ak Turquie Israël daanu na bu yàgg ñu jàpp ne dañ ñuy ndax ñu génn information yi am na ci boo xam ne bu yàggu Sëñ Maalik dugal na ko fi ñaata bateau ñoo jugee Turquie dugg biir Israël ak ñaata bateau ñoo jugee ci pooru Misra boobu dugg biir kii ba Espagne sax doon ci mer doon wax ne maanaam ñoom dañoo ñàkk fulla ndax Espagne ba mu bëggee ne pour ñëw pooram dana leen déedéet lu jëm Israël du jaar sama port bon saa yi du caaxaan de doom Palestine sa waa ji daal ci caaxaan képp la nekk ak nguur a ko ñor léegi Recep Erdogan nii léegi ak nguur dong ko ñor leneen ñoru ko ballon bi muy def yëpp dollar bi dong nga tax marché mondial bi nga xam ne dañ ko bàyyi ci dollar bi te fii mu ne nii réew yëpp ñu ngi tàmbali di jël seen souveraineté bopp di ko téye bëgg a gën a valoriser kenn ku ne yaa ngi bëgg a valoriser sa nu ñu koy waxee sa xaalis te européens yi danañ gën a jëlaat yeneen matuwaay ndaxte daaneel dollar moo leen taxoon a jug ba tax ñu teg euro bii nii te danañ ci gën a jëlaat
seeni matuwaay nag te lii maa la ko wax mooy pound beeg nangam sangam yépp a ci bokk yam mais ñii européens yi danañ jëlaat seen bopp gën a xam fi ñuy taxaw bu dee Russie dana gën a bàyyiwaat xel xaalisam te ni mu ko joxe woon valeur nii dana ko gën a valoriser te dana ko gën a bàyyi xel te fii mu ne dee xool léegi tey nga gis ci kanam tuuti yàggatu dara Trump mi ngi naan ay BRICS bu bis bu génnee monnaie bi dana leen teg ay sanctions yu métti dana ko ci teg waaye na nga bàyyi xel ne marché mondial bi moom fii mu ne moom moo doon dimbale Amérique ci lu bëree bëri mais ci kanam tuuti da nga xam ne Amérique daanu na ndax dollar bi gis nga fii mu ni mu daanoo gis nga dollar bi ni mu wàccee fii mu ne nii réew yëpp nag ñi ngi tàmbali di wàññi pétrole di wàññi gaz di wàññi et cetera essence bi waaw réew yu bëri ñi ngi tàmbali di ko wàññi ndax lu ko sabab mooy dollar bi moo daanu te dollar bi moo daan noggatu gaañ te fii mu ne nag ba ci kanam di nga gis ne Amérique daanu na nanguwu ko nag moo tax comme nanga kii douane yi muy teg nii droit douane yi muy jël nii di koy yokk naan ay fii nangam réew yi wallaahi buñ ko ci fekke woon day metteeg moom rek waaye kii moom moo ci perte moom waaw aliyem boobu moom da ci perte moom te moom sax tàmbale naa perte fii mu ne nii te gëm naa ne siin lii gën na koo yee ci lu bëri te gëm naa ne ñii bis buñ defaatee benn réunion ñoom waa BRICS danañ dooleel xaalis bi te xaalis bi muy génn te da nga xam ne nag ñoom ñi ngi doxal de ndax Amérique boo xoolee yoonam mu njëkk war lan moo taxoon mu ne tekk amoon ak ragal amoon lu mu doon tiit ndax jàpp na ne Russie mi ngi koy jéem a attaqué xamul nan la Russie toogee ndax ci wàllu banquier nan la ci Russie mën a taxawee te gis na ne Russie jékki-jékki rek daal di digitaliser mboolem xaalisam yépp mu digitaliser ko te loolu noonu bi mu ko defee bokk na ci jiitu na ci européens yi jiitu na ci américains yi à 100% fii mu ne nii ñoom nag ci lañ tàmbali ñoom européens yi tamit ne dañ ko ci roy pour ñoom it mën a def yow réew moo xam ne da nga bëggoon a daaneel économie mu dem ba ci lu bari mu jiitu la ca Amérique mii nag fii mu ne nii yaa ngi wax ni waaye dollaram bii nii ci suuf la jëm te yàggatu dara nag gars yi danañ ko bàyyee de ndax fii mu ne nii comme que Arabie Saoudite lu kenn mus sa xalaat kenn mus ko woon xalaat ne dana am Arabie Saoudite xëy génn bàyyi complètement dollar bi di jaay ci xaalisam ak ci mboolem yeneen réew yi mi kii jëflante te dollar bi li taxoon Amérique doon ci gagné mooy kenn ku ci nekk Amérique da ci naan am pourcentage Iran mii ba tey ay milliards de dollars yoo xam ne Amérique mi ngi ci tëdd bañ ko jox te fii mu ne ñu bëri ñu ngi tàmbalee tëjjiwaat seen i bët di xool de ndax Amérique ñu bëri fii mu ne nii ñi ngi am dut léegi ci banque américain yi li tax Allemagne tëb ne day jëli ji réserve oram ba mooy Amérique waa ji mën na xëy benn bi ne léegi sax Allemagne réserve oram bii réserve oram bii nii teg naa ci loxo comme gis nga jëfi banditisme yi mu def ci irakien yi xëy ne mboolem irakien boo xam ne amoon nga dara ci banque Amérique yi xaalis boobu yëpp teg naa ci loxo man moo tax may xalaat sax est-ce que ñun sénégalais yi sax jaadu na est-ce que wóor na ñuy jël sunu xaalis di ko def ci banque États-Unis yi banque anglais yi est-ce que wóor na baa duñ xëy ñu ne mu def ne jukkoy bandi ji mu def irakien yi te fii mu ne nii bëri na ay diplomatie yu bëri fii mu ne ñi ngi xalaat ci loolu nuñ mën a fexe ba seen xaalis yi nekkoon ci biir banque États-Unis yi ci banque anglais yi ñu fexe ba dindi ko ndànk-ndànk ba lépp dañ ndax xam nañ ne waa ji ak ñi fañ jëm ak ñoom wóor ndax daanu nañ bëgg a suqaliku bëgg a nangu xaalis yi jàmbur yi ngir ñoom duñu daanu te xam nañ ne ñu bëri loolu bu leen ko defee dana daane te lii ñu def nii rek dafa daaneel économie mondiale bi fi mu ne économie mondiale bi mi ngi gën a daanu yow Covid bi dafa ñëw daaneel économie bi ñu ne déet waaye lii mu def nii tàmbaliwaat di gën a nërmeelal économie bi fii mu ne États-Unis bokk na ci réew yi gën a seer dund fii mu ne nii. sëñ Bilo ñu ngi lay jaare en tout cas daal loolu la ci waaye mën a wax daal mooy gis nga Iran warkat yi mu ko seqal bis bu dof loo ba tax maanaam seen wax yi tax sa xandak yi ñu koy wax bu ci sukkandikoo ba bàyyandiku day dal ci kaw ñi bàyyiwuñ de yàlla xam na ko man day ba keroog may gis leneen li ma gëm te gëm ko mooy seen waxtaan wi ñu koy woo dëgguwu ci ñoom loolu laa gëm de waaw dañuy naxanteeg moom rek nag fi ñu jaarale Hamas foofu lañ bëgg a jaarale Iran woo ko ci waxtaan ba muy jàpp confiance ñu nekk ca ginnaaw di def la ñuy def ñu dal ci kawam moomul chance dara dinañ ko bett de xanaa mu vigilant dëgg nag waaye li may gis lii di xeeñ nii seen waxtaan wi dëgguwul ci ñoom de waaw dëgguwul ci ñoom de Iran nag bu ko xamee nag na ko xam bu ko xamul nag na xam ni loolu mooy nekk liñ koy woo du dëgg ci ñoom suñ loo
xam nga sëñ loolu réew yi fi ñu ëppan fi li tax ñu am doole li leen di fi ñu ëppantee doole mooy confiance biñ leen di jox confiance boobu nag da ngay gis réew bu ko perte rek da ngay gis mu commencé nermeelu Amérique nag actuellement nii dafa commencé di perte confiance bi nga xamante nii moom la ko àdduna bi joxoon ba ku am sax looy denc fa nga koy rawale ji waaw ngir confiance bu àdduna bi réew yépp aman ci moom loolu nag fi mu ne nii loolu nag fi ne la commencé perte quoi xam naa ni moom dem na ba xam ni moom dollaram bi day daanu mu ni xaaral waaw xaaral moom daal saay comme damay xalangu te damay xalangu naa yóbbaale àdduna bi yëpp man de noonu laa gisee mesure bi mu jël nii loolu ko tax a jël de. Fajar jaar na la baax macha allah vocal bi leer na ànd nag xam-xam de macha allah xam naa daal war ngeen a ñaan wala ngeen jàng lépp lu ngeen mën pour que mbaam yi nga xam ne ñoo jiite àdduna bi daanu comme ni ko Abdul Malik al Xawsi di faral di waxee rek al mawtu li Amérique al mawtu li Israël al laxnatu ala al yahud ndax xam naa ne fii ak amut moom julli ñi dina dëkk si fitna bu yàgg sax nag te nag dañ cee yàgg sax nag. na bi maa ngi lay jaare di la ndokkeel tey rafetlu kàddu yi te di la bàyyi xel nag ci say analyse am na solo lool yu pertinente ngay def macha allah waaye sopp na bi maa ngi lay bàyyiloo xel sax laay wax ne Iran nag moo ne Iran bàyyi nañ xel gaa ñi ko ci xel ndax Iran ñii duñ ay gan ci moom te Iran ku yeewu lañ li tax nanguwuñ nu ma ko mën a waxee lu tax nanguwut ñu def direct waaw confrontation direct bi nii daf ko nanguwu ko muy lépp dafa wax ne indirect lay doon waaw lépp indirect lay doon nga xam ne tey jii nii ñoom dem nañ ba li tax Iran pour ma jox la ci benn kii rek pour loo xam ne na nga ko dëgërale sa xol ak sa xel ngir bàyyi xel rek te am confiance ci Iran mooy Iran Amérique daf ko embargo ci lépp ndax xam nga ne fii sopp na bi yow tey boo demoon nii Iran tey sañoo jógee Iran direct dem Amérique ndax xam nga loolu fii mu ne Iran amul kenn ku fay jógee direct dem Amérique nanguwut loolu boo mësee dugg nii Iran boo fa jógee ngir bëgg a dugg Amérique ñoom xam nga nan ngay def faww dañuy def décret ne diw sàngam may nañ ko mu dugg si ci réew mi wala boog da nga toog lu mat temps ci ay at doogu dugg Amérique loolu lépp ci pour sanction yoo xam ne rek Amérique teg na ko ñi nga xam ne mooy Iran ma jox la ci benn anecdote ku mel ne Xavi Hernandez mi yoroon Barcelone sama club bi waaw Xavi moom noonu bi mu fi nekkee Arabie Saoudite xam nga boobu championnat Arabie Saoudite championnat yooyu ak seen liga yooyu da ngay dem ci réew yooyu yëpp ci Moyen-Orient bi fépp da nga fiy tourné xam nga dem na fi ay yoon clubam boobu am na fi ay yoon yoo xam ne jóge na fi dem Iran am match yu mu fay see keroog bi mu dikkee Barça jël ko bi ñu waree def trêve yi ñuy defee fee États-Unis bi série Barça yëpp dem nañ sauf Xavi bi mu demee ba war a dem dañ na ko sa passeport bi doo ci mën a duggee États-Unis ndax nangam ak nangam ci wàllu Iran nangam sangam xam nga nuñ mujj def dañoo mujj obligé président bi carrément muy Joe Biden mii fi newoon moo mujjee def benn décret pour Xavi doog a mën a légitimiser doog a mën a dugg biir Amérique léegi Iran dafa lu yu mel noonu mel ni ku lay jéem a humilier yooyu yëpp Iran daf koo bàyyi xel ba bu ko waa ji bëggee jaar ci kawam pour bëgg ko jaay doole mu taxaw bañ moo tax bi mu ne danañ def négociation yi direct la Iran na demul ci direct waa ji di jéem a dox ci xel nit ñi naan leen léegi direct lañ koy def muy bi mu toogee Netanyahu xamal na ko direct lañ koy def beneen ba ci tegu mu wax ko ne maanaam Israël faaw Israël bokk ci négociation yi te Iran yi ba tey du nangu loolu te loolu Iran dafa bañ du nangu Israël di bokk ci négociation yi mais Amérique nu mu mën a def ngir fexe Israël bokk ci négociation yi dana ko jéem te Iran parewut pour négocier ak Israël moom Amérique mii nday mbili ji lay négocier te bu paree ci moom pare na ci beneen ba ci tegu nga gis ne loolu bi mu amee lan la Ali Khamenei wax ñoom négocier wuñ direct indirect la ñuy def Massoud Pezeshkian génn carrément xamalaat ne ñoom négocier wuñ direct mais indirect la ñuy def te benn Oman la ñuy tase ñu mën fa négocier yi
am président Oman bi moom mu taxaw doon koo xam ne mooy témoin mbir yi mais Iran xam na ne ñii lañ lay wax ak lañu nar bokkut ndaxte Iran doful ndaxte convention yi tax muy jéem a teg pression ci kawam dañ ko signé woon lépp légal ci jamonoy Barack Obama moom Trump mi bi mu fi ñëwee yoon mu njëkk moo ne da ciy génn bi mu ne da ciy génn iranien yi nanguñ cee wax dañ koo bàyyi noonu ci biir pëtaxal ko bi fi kii nii dikkee it même chose nu mu tudd kii fi jóge nii Joe Biden bi mu dikkee jóge fi it encore moom it bi mu dikkee daanaka sax nekkut ci yooyu di ci wax ak yéen dafa bàyyi noonu mu sedd génn ci génn gi mu ci génn jàpp njàmbaram noonu kii dafa dikkaat toog nii rek bëgg cee continuer te kii li ko waral mooy lu neex Israël doo nga tax mu bëgg koo def te iranien yi pare nañ ci loolu nag dofun man day wax dëgg yàlla am naa ci ñoom confiance ndax xam nañ ne lii ñuy toog war koo négocier ñi Iran génn ci woon moom Trump mi moom moo xëyul xëy génn ci kon loolu nag danañ ci jàngate nañ ñii mën nañu laa wax léegi nii génnaat ci suba te loolu it iranien yi seen diplomatie li ma la ci wax rek baax na lool ndaxte gisuguma benn réew boo xam ne dem na ak Iran ci wàllu diplomatie Iran perte ca man moom gisaguma ko du ma ne nag amul waaye gisaguma ko te Amérique mi Trump sax dégg nga dana bi ci wàllu négociation yi Iran da leen cee nax man de am naa ci ñoom confiance. xanaa man day Hashim Souleymane yi bokku ca donte sax boobu ne ngeen fay ngeen base ba ngeen fay woon ne ba tey fa mu nekkoon moo nga fa an Hashim Souleymane yi ba tey di kàddu yaa naka yàlla yërëm les Perses xeex de moom mën ngeen ko moom rek leen yàlla man loolu xam naa leen baax a baax seen rébellion yi ci seen frontière yéen a nga leen di xaw a rey Kurdistan yi tamit yéen la ni waatee toujours waaye daal ngeen di def farata de def lu gaaw bokk ngeen daal wax lu leer nañ seen waajal tamit Xasan ñu faatoon ko seen biir capital boobu Tahran ngeen génn fi di lay di wiiri naan Xasan daa amoon ñu mu amaloon problème Perse bi di tappale Xasan Israël fexe ban faatlu ko ngeen naan daa amoon ku mu amaloon problème. waaw Alaaji ziar naa la ak yitti alhamdulilah gis naa la dégg alhamdulilah xam nga danga ne jullit du fecc kóllëre waaye bu fekkente ne ki nga fasaaleel kóllëre gi fecci na ko kóllëre amatu fa bo ngay résister di jàpp kóllëre nit boo sekkeek moom kóllëre mu njëkk laa fecci kóllëre kon kóllëre ga fecceeku na kenn ku ne libéré wu nga kenn ku ne sañ ngaa def waaw Nations Unies moo njëkk fecci kóllëre et l'États-Unis d'Amérique moo njëkk fecci kóllëre kon kóllëre amatu fu wax moo fa ne waaw doxee sa doole ak doxee sa xam-xam moo fa sës waaw doxee sa doole ak doxee sa xam-xam moo fa sës waaye kóllëre moom kenn waxatut ay waxam waaw Nations Unies mii ci ñi sanctionné Iran la bokk ci yan argument la sukkandiku ba sanctionné Iran l'États-Unis hakaza mbiru kóllëre moom bu yeboo rek ñu tege ko à côté xam naa ni ñooñu moom du foofu la ñu war a waxee moom